الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته و Kàcco TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara te di leen baal xaq di leen baal xaq mboolem kuy seetaan seen bii di Kàcco TV ñu ngi koy nuyu te di ko ziyaara ginnaaw loolu dañoo am benn jataay bu mag bu ñu war a amal fii tey ñu dalal ci ay mbokk taalibe yu baax mbokki taalibe alquran di ay jàmbaar yoo xam ne jàmbaari alquran lañ ki ci suñ ndeyjoor moo ngi tudd Oustaz Mor Gueye di sëñ daara bu mag nekk fële ca quartier Kër Yelli ki nekk suñ càmmooy professeur sëñ Ibrahima Sakho moo féetee suñ wàllu càmmooy ñoom lañ àndal fas yéene àndal jataay bi incha allah duñu def lu dul rek bàyyi leen ñoom it ñu présenté wu ñu tàmbalee ko ci sëñ Mor Gueye Oustaz sëñ Mor Gueye bismillah. alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina di jiital ci nuyo bi kii ñu fegoog ci suñu càmmooy suñu Mor Wilane di ci toftalal suñu Ibrahima Sakho ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Oustaz Baye Mor Gueye ci nuyoo yu am solo yooyu kàddu yu am solo yooyu wax dëgg yàlla kàddu yu gàtt na waaye am na solo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na xayrul kalaami maa qalla wa dal macha allah sa wax ji gàtt na waaye tegtale ne am na solo lool su ko defee dañuy jox suñ mbokkum alquran mii di sëñ Ibrahima Sakho di jàngalekat bu mag a mag a mag nekk fële quartier bi ñu tuddee kër sëñ Bay Sarr moom it dañ koy jox mu nuyoo incha allah sëñ Ibrahima. yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasul dinaa bu nu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu sëñ Mor ñu ngi lay nuyu di nuyu itam sama nattaango bi ma toog ak sëñ Mor Gueye moom tamit di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan seen bii di Kàcco TV waaye mënti nekk ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay di rafetlu bu baax a baax jotaay bi nag di fas yéene incha allah di wax mbokk yëpp incha allah ñu fexe topp ko comme ni ko sëñ Mor waxee rek dinañ ñëw ak yéen si waxtaan incha allah. rahmatullahi taala wa barakatuhu Cheikh Ibrahim nuyoo bi am na solo li ñu wax mbokk mii di sëñ Mor Gueye rek lañ lay wax mooy wax ji dal na gàtt na waaye dal na macha allah su ko defee kon comme que jataay bi jataayu alquran la duñ def lu dul rek bàyyi woo benn mbokk ci mbokk taalibe yi mu ñëw jàngal ñi alquran. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون صدق الله العظيم sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu al-karim macha allah alqaari sëñ alxaaji sëñ Keba Wilane njàng mi am na solo lool te neex na tajwid bi macha allah maxaarijul xuruuf yeeg yëpp yal na yàlla gën laa sàmm gën laa aar gën a fay say waajur ak sëñ daara bi la jàngal alquran bi sell bi neex kon su ko defee yéen waa mbokku Kàcco TV yi seetaan dañu def direct rek ci suñu émission dugg ci tomb yi nga xamante ni moom la ñu war a waxtaane incha allahu taala sëñ Ibrahima Sakho ci yow lañ koy tàmbale
bu ma juumul li leen fi indi mooy kuréel gi ñu tuddee abtaalul Qur'an. bëggoon nañ nga wax ni lan mooy abtaal ak waaw nañ ñëw ci lan mooy abtaal. jëf sëñ Mor sawar bu baax nag ci jotaay bi jotaay wax dëgg yàlla jotaay yu ñu sawar la yu ñu yàkkamte parce que yiw wuñ ci yaakaar moo tax ndax dañ ko jàppee liggéeyal alquran comme xam naa ne li ñu am ci waxtu taxu ko bari lool sa question mooy lan mooy abtaal buñ ko waxee ab jamaa la dañ ko wax tubaab ne ab association la bu ëmb ay ndawi daara ay ndaw la waaye ay ndawi daara lañ képp koo ci gis ci daara lay yeewoo wala ñu bari ci daara lañuy yeewoo mu nekk nag mu mel ni ñoom dañoo dégg li yàlla wax ne wa'tasimu bihablillahi jamii'an na ngeen mooy ci buumu yàlla gi waaye li mu si teg wala tafarraqu bu leen teqali léegi nag ñoom association la boo xam ne dafa ëmb ndawi daara yi actuellement ndawi daara Jurbel lañ ko mën a tuddee waaye incha allah mën naa gën a yokk comme Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci hadiis ne yadullahi ma'al jamaa buñ ko firee loxo yàlla kenn xamul loxo waaye kàttanu yàlla mu ngi ànd ak mbooloo bi léegi nag ñu gis ni kon jot na dëgg-dëgg nag ñu am mbooloo moo xam ne day taxaw gën a taxawu alxuraan gën a taxawu suñu daara kon abtaal daal bu ma guddul répondre mooy ab association boo xam ne dafa ëmb ndawi daara yi Jurbel yi département Jurbel alxuraan bu ma doon ñëwal ci tur bi nag abtaal bu ma la ko gën a woyofal ci français mooy des serviteurs maanaam ay xudama ay liggéeykat ñoo xam ne ñoo doon ngir jàmbaari alquran ci olof bi gën a dëgër daal loolu mooy abtaalul quran. incha allah Cheikh Ibrahim Sakho tontu bi am na solo lool kon suñ nga déggee daal comprendre li nga wax mooy abtaal mooy ay ndaw yi alquran yoo xam ne yu jàmbaare leen di liggéeyal alquran nekk ci daara yi di fasanti ko ci Jurbel waaye ku wax ay ndaw nag rawatina ay ndaw yu daje doon benn war nañoo am seen mission boo xam ne moom la ñu dox bëggoon a nga wax ñi nag léegi abtaal ci lan lay yëngu ndaw yi ngeen dajale ñi nekk ci daara yu fasanti ko ci biir lan nga ci yan activité la ñuy dox daal. sëñ Mor xam nga lépp loo gis rek mu sosu war naa am nu mu màggee xëy na wax naa tuuti si abtaal tuuti sax si nan la sosu xëy na yaatul ma waaye loolu dinañ ci gën a yaatul beneen olof di wax bu yoon jeexul waxu si du jeex abtaal nag ginnaaw buñ ko joxee tur ginnaaw bu mu juddoo dafa am feuille de route maanaam plan d'action bu mu teg ne fa lay jaar te loolu nag bu ma koy wax mën naa laa wax ne ñaar yii moo si gën a fës muy sunuy mag sunuy baay xatta ba sunuy maam sax ak sunuy nijaay nga xam ne dañoo ñëw fekk leen ci daara daan leen dégg ci daara ñëw ba dem ba jamono tey nag daanaka ñu yëg ne sax ñu ngi sonn ne daal ñi coono bi ñuy gàddu xëy na boo leen ko nangoo tegg boo leen ko bëgg a teggal sax duñu ko nangu parce que loolu ba keroog yàlla ci yàgg lool ñu ne nag comme que ñun ay ndaw lañ dañoo bëgg ñëw woyofal leen liggéey boobu ndax daara ku ko xam-xam ne liggéeyu daara yemul ci jàngal kese ak wàcc dafay bokk ci saytu xale bi dafa bokk ci xale yi nga xam ne souvent nga gis leen te fekk seen daara ñu ngi leen di wóor parce que li dañoo daw ñi di ko ci fàq yooyu yenn saa yi suñ daara yi ñu ci sonn lool woy jur dañ ci sonn lool abtaal bokk na ci ay tànkam ci ay liggéeyam pour fexe ba suñ daara yi nga xam ne loolu danañ daan sonal lool abtaal bi leen muy benn ñaareel bi mooy alquran koo xam-xam ne chaque jour rek dañ ko war di gën a jëmmal di gën di ko rafetal ndaxte lépp loo xool rek yaa ngi dégg nit ñi ñu ngi koy gën a réforme alquran nag moom mat na sëkk waaye njàng mi ku nekk xam ne jamono njàng mi fi mu nii dafa am lu mu laaj naka jekk njàng mi dëgëroon na baaxoon na loolu macha allah waaye day yenn saa yi nga déggoon am njàng da ngay jot ne loolu de scénario la léegi nag njàng moom mooy njàng alquran dëgg moo xam ne suñu mag ñi fi lañ nekkoon ci biir abtaal nag bëgg ñi nga xam ne tey lot nañ ba mel ni man seen alquran daanaka dafa xaw a bar ba ëpp wala dafa xaw a woyof ba ëpp fexe na lépp lu jàng alquran laaj rek sàmmante ma waxee loolu nag mooy tajwid ci idgham ba ci maxaarijul xuruuf ba ci tafxim ci ishaar ya ci iqlaab ba ci ixfaay loolu nag gën a jëmal njàng mi daal ba njàng mi fu ko déggati xam ne daal alquran nag dëgg daal yëg nañu ay jamono ci ginnaaw ñu si bari niñ ci feebalee woon léegi daal nit ñaa ngi ci gën a am ak ñu ngi ci gën a am baax a baax
boo leen beneen bi mooy itam fexe ba ndawi daara yi wala daara yi nekk benn. loolu misaal mi mu si joxe mooy ay jamono mën naa am su ma jógee woon suñ daara bëgg a dem daara suñ daara ñoom suñ moor moo fay xam du bari. mën naa bu ma jógee woon ko suñ bay saar dem kër Seex kenn laa fay xam wala kam fay xam du bari. waaye fexe nañ nag ba def tasfiihul xalaqaat gën a taxal diggante yi waaye itam def taaruf def takaamul maanaam gën a xamante gën a amante relation gën a mottalante ba tey ku doxoon ba mu guddi bu la neexee fanaan kër Seex bu la neexee fanaan kër gu mag bu la neexee fanaan Grand Diourbel bu la neexee fanaan Kànj bu la neexee fanaan kër Sëñ Bay Saar hôpital daal tànk yii lenn si ay point yi nga xam ne jóg na pour jaar si pour liggéey dëgg la sëñ Mor xam nga dëgg-dëgg ni nga ko waxee taaraf boobu yàlla dafa wax ne def naa leen ay ngeen def ay nekk ay xeet te gis nga bu ñu xamante rek miinante suñ miinante soppante suñ soppante léegi nag loolu alhamdulilah xëy na alxuraan dañuy wax ne maanaam jàng si lu néew te dégg ko sax moo gën jàng alhamdulilah bi ñu comprendre loolu mbooloo mi nag mu ngi xalaat bi al fikratu ula mu ngi jógee si maa ngi koy nuyu sax le président fondateur Oustaz Serigne grade bu ñu takk si alxuraan mën nañ ko takkal di Serigne Pa Braham Seck maa ngi koy nuyu fu mu mënti toll wax dëgg yàlla depuis 2020 la xalaat bi commencé di juddu jógee si moom 2019 jógee si moom ngeen baal plutôt 2019 mu commencé nag daanaka mën nañoo wax ne di dem comme ni yéen sallallahu alayhi wa sallam doon def dans votre siriya maanaam boobu mënoo woon xeexee rek déclenché ko si kaw mu jaar ci yow jaar si ñeneen ñoom suñ Géy ñoom suñ Basiru Wilaan ba yegg si man yegg si ñeneen ba ñu dajee nag bëgg ne dañoo bëgg a lancer ak kuréel boo xam ne ndawi daara yi ñoo ci dajaloo tàmbalee ko fii si Diourbel département de Diourbel ñu am ci benn réunion ba alhamdulilah yàlla defal ñu tawfeex ba mu mel ni ku nekk rek da ngaa toogoon di ko xaar biñ ko waxee ñun ñëpp ñu am ci ak contentement dajee nag ba sos ko tuddee ko nag Abtaalul Quran kon daal fii la Abtaal jógee defe naa nag su ma juumal si date bi août 2020 wala août 2021 lañ ko officialisé carrément mu am tour am bureau am président am secrétaire may profité di nuyu itam l'actuel président Seydina Alioune Sène ak ancien président après sëñ Pape muy sëñ Xaadim Ndiaye maa ngi koy nuyu delluwaat sëñ Xaadim ak sëñ Fallou Fall itam maa ngi leen di nuyu bu baax a baax kon daal ñii la jaare incha allah. macha allah Cheikh Ibrahim sa question yi ñu la laaj yaakaar naa am na solo waaye réponse yi nga joxe moo gën a nga ci ñun ci sos Abtaal muy Oustaz Pape Seck wax te di ko sant te di ko ñaanal bu baax a baax yàlla gën ko sàmm gën ko aar jàmbaar la ci alquran jàmbaar la ci liggéeyal alquran rawatina waa Jurbel bu defee ñu ngi koy ñaanal suñu borom fu mën a nekk rek yàlla sàmm ko te aar ko incha allah bu ko defee ku wax Abtaal xam ne am na lu ñu tuddee bureau am na présidence am na commission scientifique waaye am na commission organisation am commission finance am commission nu mu tudd secrétariat mu mel ne ci biir commission yooyu noonu am na benn commission bu am solo bu ñu tuddee culture te yi nga fi doon junjit ci nga wax yi nga wax ne moom ngeen di dox loolu yaakaar naa lu ci am solo la moom commission boobu yàlla def na nag ki ko jiite muy sëñ Mor Gueye moom lañ dalal fii su ko defee dañuy dugg ak moom directement ci question yi moom tamit dañ koy laaj liggéey bu am solo bii sëñ Ibrahima junj ko te mooy lu jëm ci wàllu tajwid ak yu mel noonu dégg leen ci bu baax ngeen jàmbaare ci yéen waa Abtaal bi ngeen fi ñëwee ak léegi wax dëgg yàlla am na fu ngeen fekkoon njàngam alquran ci Jurbel waaye am na fu ngeen ko yeggale am na fu ngeen ko yóbbu loolu moom ñëpp nangu nañ ko yaakaar naa dañuy dugg ak sëñ Mor kon dañuy ñëw ak sëñ Mor laaj ko yan yoon ak programme bi ngeen teg di ci jàngale fan la tàmbalee ban année ngeen ko tàmbale ak nu ngeen ko doxalee daal ban programme ngeen tëral pour waa Njaaréem man di ñëw di jàng ci li nga xamante ne moom mooy alquran rawatina wàllu tajwid. waaw kay sëñ Mor nag lay jaajëfal bu baax a baax ci laaj boobu kon nag bala ñoo ñëw ci laaj bi dañuy wax tuuti rek ci ngëneelu xam-xam comme ni nga xam ni noonu la ko yàlla waxee ci alquran mu wax yonent bi na ko waxal
sa boroom mu dolli la xam-xam mooy qul rabbi zidni ilma yow yàlla nga ma dolli xam-xam ngir ne xam-xam dafa am njëriñ. hal yastawi alladina yaalamuna walladina laa yaalamuna mu waxaat ci beneen aaya daan ne ñi nga xam ne xam nañ ak ñi nga xam ne xamuñu ndax danañu yemoo, déedéet mën ñoo yemoo. mu waxaat ci beneen aaya daan ne yarfaci llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat yàlla dana yëkkati xam-xam dana yëkkati ay daraja ci ñi nga xam ne ñoo gëm ci yéen ak ñi nga xam ni joxees ne leen xam-xam. kon xam-xam am na njëriñ. boo ñëwee ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax Sayyidina Ali na ko nag yàlla gindee ci yow benn waay moo gën ci yow xumru naam li an yahdiya allahu bika rajulan waxidan xayrun min xumri naam. mu waxaat ci beneen xadis daan ne man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala allahu bihi tariqan ilal janna. képp koo xam ne daa sóobu ci aw yoon di saako xam-xam yàlla daf koy yombalal yoonu aljana. waaye nag mu daal di tëkku ci ki nga xam ne day nëbb xam-xam kooku moom ëllëg yawmal qiyaam dañu koy saxal ak laab goo xam ne day bàyyi ko ci sawara. man su'ila an ilmin thumma katamahu uljima yawmal qiyaamati bi lujaamin min naar wal xiyaadu billah. waaye itam ñaanal na ki nga xam ni dafa am xam-xam wala boog dafa dégg dara ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala boog ci keneen te loolee nekk lu baax mu daal koy tasaare leeral ko kem nam nga déggee. nadara allahu imraan samia minna shay'an fa balagahu kama samiahu. ndax baraana ku ñu jotali kooko mooy gën a amuk dégg ci ki nga xam ni moo jotali. kon bu ko defee loolu dafa nekkoon laytaay rek. bu ko defee nag njàng mi ak njàngal mi ci biir abdal quran loolu de mees naa wax mi ngi tàmbalee ci 2017 ba Oustaz Ibrahima Seck jugee Mortani ci bam jàngi ba noppi mu daal di sos majalis boo xam ne da ci doon wisaare téere xam-xam yi am da doon jàngale téere xam-xam yi. jamono boobee nag daana jàngale ay fànn yu bëree bëri. daana jàngale fiq naxwu ak ilmu tajwid xëy na moo ci gënoon a siiw lu tax mooy dafa raaroon ci jamono boobee dafa raaroon ci dëkk bi. ci noone nag ci la suyoox yi sëriñ ci di ñëw ci moom bu leen di jàngal ak lenn ci donga yi. ci noone nag ci la njàng mi daal di continuer ba ñenn ñi am lijaasa ñenn ñi itam jeexal seen programme wala boog sori nañ lool sax ci njàng mi. ci noone nag bañ demeen ba ci kanam a kanam ci la am nag xalaatu jéem a sos majmoo boo xam ne dañuy wisaare téere xam-xam yi maanaam dañuy gën a tasaare njàng mi mu gën a yaatu. macha allah Oustaz Mor Gueye leeral yi nga indi am na solo mënuloon ñàkk ci jotaay bi rawatina ni nga ko faram-fàccee yaatale rawatina li nga jiital te mooy gëneelul xam-xam ak soññe gi nga ci soññe ak ñaan gi nga xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal na ko ci képp koo xam ne yaa ngi suubu ci yoonu xam ñaan suñu borom nangu ñaan yëpp barke alquranu karim. mel na ni kon ñëwal nga ñi lu gën a yaatu sax ci darsu bi nga xamante ne moom la ab taal di def ñëwal nga ñu te nam gën a yaatoo kon moo ngi tàmbali dëgg mbir mi moo ngi tàmbali 2017 nga xam ne oustaz dafa bàyyikoon Mauritanie ñëw nekk foofu di jàngale waaye siiw gi nag moo ngi amee comme ni ko sëñ Ibrahima waxee moo ngi amee 2019 jàpp 2020 foofu la yëf yi gën a kiyee. léegi nag dars yi nga xamante ni moom ngeen di amal ci njaarim nan la demee ndax da ngeen a gër rek
woote toog benn place di woote mbala da ngeen a def ay équipe nan la demee daal dëgg-dëgg. waaw kay suñu Mor ci laaj boobu am na solo. njàng mi nag nu mu gën a tasaaroo mooy bañ demee ba ci 2020 ci lañ amaloon ab réunion ci daara yi Alxaaji Ñang yàlla na ko yàlla yokk ak wér. réunion boobee nam mujjee mooy dañuy amal ay jàngu ci quartier yi Jurbel yi. ci noonu ci lañ sos ab jàngu kër Sëñ Bay Saar Sëñ Mor Wilane jiitu ko. ñu sos ko kazalika naka noone ginnaaw Jurbel Sëñ Bachir Wilane jiitu ko kazalika itam kër Yelli Sëñ Mor Gueye jiitu woon ko kazalika itam kër gu mag Sëñ Cheikh Ndiaye jiitu woon ko noonu itam la nekkee woon ci ruq kooki Oustaz Ibrahima Seck nekkoon fa. ci noonu daal ci la durusaat yi continuer ba yàlla dogal muy mel ni day tàmbalee deltu ginnaaw. lu ko warloon nag mooy ñenn ñi dañuy tàmbalee di joxe ngànt ñenn ñi di rusaanu di bañ a ñëw nga xam ni ki nga xam ne mooy jàngale sax daana ñëw ba àgg ci dors bi benn nit lay gis wala ñaar. ci noonu nag daanaka ci la dors yi daal di taxawee ab diir bañ demee nag ba ci 2024 ci lañ am nag xalaatu daal di soxliwaat njàng mi ci lañ nag waxtaan ak Omar Cissé Niass mu daat koy rafetlu ñu ànd ak moom nag dem ci Oustaz Cheikh Gueye waxtaan ak moom mu jox ñu sax xalaatu ñu mën ko amalee fii ci Thierno Kandji jumaa ji nekk ci Thierno Kandji ci côté marché bi. ci noonu nag ci lañ tàmbalee dars yi xaaj ko ñetti catégorie ñi nga xam ne dañuy door a tàmbali ak ñi nga xam ne dañoo digg doomu ak ñi nga xam ni xaw nañoo am niveau tuuti ñooñu nag ñu boole leen ak Oustaz Ibrahima Seck mu yor leen di leen jàngal ad-durrul lawaami' ñi nga xam ni itam dañoo digg doomu ñu boole leen ak suñ daara mu leen di jàngal muqaddimatul jazariya ñi nga xam ni itam dañu doon door a tàmbali ci ilmu tajwid ñooñu man mi maa leen yoroon kazalika Sëñ Mor Wilane ak Sëñ Cheikh Ndiaye nga xam ni suñ yitte mooy di leen jàngal maxaarijul xuruf ak téere bii di Tuhfatul Atfal. ci noonu nag ci la njàng mi continuer bañ jeexal programme wala boog ci noonu ci la njàng mi continuer ba at mu njëkk mi jeex. at mu njëkk mi nag ba mu jeexee ci lañ bañ ñëwee ba ci atum ñaareel mi laataa ñu koy ubbi ci lañ defaat benn jawla benn wëndeelu ci biir Jurbel dem ci daar yu bëree bëri yëgal leen njàng mi ñu def ay communication daal koy jàllale ci WhatsApp bi ci noonu nag ci lañ ubbiwaat njàng mi ubbiwaat boo xam ne dafa dooraat nga xam ne daal dañuy continuer waat njàng mi ci anam goo xam ne day amaat force. ci noonu ci lañ continuer ba téere bi jeex muy durrul lawaami' kazaalika itam muqaddimatul jazariya daal di jeex noonee itam la programme bi daal di jeexee. waaw kay Sëñ Mor ci laaj boobu programme bi nag ba mu jeexee defoon nañ ak nafaraat ci téere bii di durrul lawaami' nafar nañ ko ba mu jeex nafaraat itam téere bii di muqaddamatul jazariya ñu nafaraat ko ci ñi nga xam ne ñoo xaw a digg doom ak ci ñi nga xam ne itam ñoo doon door a tàmbali. Oustaz Mor Gueye kàddu yi am na solo lool wax dëgg yàlla liggéeyu Abtal moom ànd na ak ni ngeen tegee programme bi ànd na ak xereñ ànd na ak xam-xam ànd na ak cawarte ñaan na yàlla barkeel yàlla na yàlla maye ak dégg ak topp wax dëgg yàlla seenu liggéey moom ñoo ngi koy dégg te ñoo ngi koy gis ci mu nekk lu am solo bi ngeen ñëwee léegi daal ni ma ko waxee rek njàngam alquran moom gën naa ñoŋ gën naa rafet gën naa am solo yàlla na continuer te sax incha allahu taala su ko defee kon waxtu wi daf ñoo xoj dañuy jàll ci sëñ Ibrahima rek mu mel ni Abtal daa mel ne daa am lu muy waajal su ko defee dañ lay bàyyi nga ñëw ak ñun ci information yooyu nga bëggoon a jàll. ko waxee Abtalul Quran am na lu muy waajal nga xam ne soo ko defoon na ko
war koo defaat mooy ren di nekk 3e édition loolu nag muy benn bis alxuraan boo xam ne chaque année ab taal da koy amal bis boobu nag ñu jàppaat ko ren ji mu war a nekk ci biir koor gi war a tombeek le 5 mars 2026 xam naa du surek ci koor gi fukki fan daal yu tegal incha allah bis bi nag bis la boo xam ne ab taal buñ ko xasee jàpp rek koo gis ci waa ab taal rek moom la ñuy waajal ñu ngi koy amalee nag ci fu ñuy wax jumaa yi maam Cerno Kanji am ñu koy wax jàkkay Tijaan mu nekk ci ginnaaw marché bu dee ñi dëkkee ci penku bi bu dee ñi dëkkee Cerno Kanji moom balaa nga yegg ci marché fa lañ koy amalee su ko defee nag bis boobu balaa ma ci gën a xóot sax ñu ci woo ñëpp di ci jiital ci woote bi nag sunu magi daara yi sunu sëriñ daara yi sunu baayu daara yi waaye itam nag suñu ndeyu daara yi ñu ngi leen ci woo bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla saa suñ ko defee rek gis seen taxawaay boo xam ne day tax sax déwén ñu yàkkamti mu amaat waaye itam ñu sawar pour jàppaat ko ngir ñoom seen jàppale ci bis bi su ko defee bis boobu nag dafa doon itam bis boo xam ne dëgg-dëgg maanaam li sama naataango sëñ Moor wax sànq ci wàllu njàng alxuraan mi am na ci xale yoo xam ne itam wax dëgg yàlla ku teew ci bis bi di nga xam ne daal wax dëgg yàlla moom ni wax ci darsu bi mu ngi am ak yokkute bu baax a baax bis la itam boo xam ne ay ndaw taxawal loolu jubluwuñ ci dara lu mooy loo xam ne wane daal alxuraan ni fépp fu nekk di amee ay ndaw moo xam ay ndaw yi politique la moo xam ay ndaw yi yeneen association la alxuraan itam am na ay ndawam yoo xam ne ndeket yoo buñ gisee feneen ay ndaw taxawee leneen su ñëwee si alxuraan am na itam ay ndawam yoo xam ne mën nañoo taxawee leneen réussir ko kon daal bis boobu ma fàttaliku le 5 mars la 2026 ak fi muy amee wax naa ko xëy na nag am na yeneen information yu baree bari yu ñu war a jàllale waaye yooyu tënkuguñ ko ba mën ko jàll te bëgguñu jàllale tey dara bu subaa ñu jàllewaat leneen waaye incha allah daal yëpp information bu aju ci bis bi balaa yàgg dara dinañ fi toogaat fii incha allah jotal leen ko. la Cheikh Ibrahim kàddu yi am na solo kon su ko defee ñoo ngi woo ñëpp ci bis bu màgg boobu noonu di bisu abtaalul quran di bisu alquran ñu jàpp ko le 5 mars 2026 incha allah su ko defee kon dañ lay jox rek sëñ Ibrahima nga tàggatoo wala laata ñuy jox sëñ Mor muy mu tàggatoo incha allah. alhamdulilahi rabbil alamin ñu sant yàlla bu baax bi nga xam ne commencé nañu émission bi ba nekk ci njeextali su ko defee rek tàggatoo bi li muy ciy jiital mooy ñaaxaat sama mbokk yi waaye itam ñaaxaat samay rak ñaaxaat itam samay mag pour ñu gën a jàppoo itam ndax mbooloo dañ ne lu kenn mën ñaar ko dàq waaye lu ñaar mën ñett ko dàq waaye lu ñetti mën ñeent ko dàq ila axiri te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne alaykum bil jamaa fa innama yakulu sibu min al xanami al xaasiya maa ngi leen di dénk ngeen booloo parce que till bu ñëwee tey ci gàtt yi bëy yi en général bi bereeku rek bu jàpp boobu lay jàpp kon booloo gi li tukkee ci résultat gis nañ ko te buñ gën a booloo résultat day gën a yokk kon maa ngi woo xale yi di woo ñi ma génération di woo ñi nga xam ne ñu ngi ci mboolante fii te mu mag gën a jàpp waaye itam nag bis bi ñu gën ko waajal bu baax a baax ku ci nekk li nga xam ne moom la bis bi laaj ci lépp li ñu koy tënkee ci réunion yi ngelawaay ba ci kenn des ginnaaw waaye itam nag di ci woo suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci langue politique bi waaye nag laajugul may tudd waaye bàyyiwuñ kenn képp koo xam ne daal yaa ngi ci politique bi ku mën ci doon góor jigéen mag ndaw muy député que soit mu nekk ministre hatta président ñu ngi la ci woo noonu itam lañ ci woowee mbooleem ndayu daara yi boo gisee ñu bari ñu ngi sama xel mën naa leen tudd waaye damay bañ tudd ñi bàyyi ñi moo tax bis dina ñëw ñëpp dinañ leen defal liste par liste incha allah woo leen ci waaye nag di ci gën a woo nag sëriñu daara yi waaye di ci gën a woo itam nag ndonga daara yu ndaw yi xam nga ñoom ñooy safal mbir mi saa boo xoolee gis leen daf lay fàttali lu baree bari kon daal bàyyiwuñ kenn suñu dëkkandoor ci dëkk bi ñi ñu fréquenté suñu kën maire yi suñu yaay daara yi bàyyiwuñ kenn ñu ngi leen ci woon ñoom ñëpp di wax ne kontaan nañ bu baax a baax di nuyuwaat ñi seetaan Kajoor TV ñaanal borom seen yàlla gën a taxawu bam jur ay télé in uridu illa islah ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum
wa rahmatullah. aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Sakho kàddu yi am na solo lool, woote bi yaakaar naa ñëpp dégg nañ ko, kon ñu ngi ñaan suñu borom yóbbu ñu ci bis ba te may ñu fekkee ko ci jàmm incha allahu taala, ñu amal ko ci jàmm mu jàll ci jàmm, liñ ciy séentu ci réussite yàlla may ñi am ko incha allah. kon dañuy jox sëñ Mor Gueye moom it mu tàggatoo, moom ñu fàttaliwaat ko moo yor commission culture bi ci wàllu hôpital, moo tax ay kàddu moom it day am solo lool su ko defee ñi dokk mu tàggatoo ba beneen yoon incha allahu taala. ok Signor, fi ñuy tàggatoo rek mooy képp koo xam ne bëgg naa xam lan la hôpital liggéey ci njàng mi ak njàngale mi na teew ci le 5 mars incha allah. gone yi danañu feeñal seen manin ci alquran, feeñal ko ci xam-xam. kon daal noo ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo teewoon ci jataay bi. lépp loo xam ne jum na ci wax ji ci yàlla la subhaanahu wa taala, lépp loo xam ne nag dëng na ci wax ji ci ñun ñii la. asalaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Mor Gueye ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yi am solo yooyu nga xam ne wax na ko, yi nga xam ne tëjee na ko yu am solo yi ñu ngi koy jaajëfal bu baax. kon comme ni ki sëñ Ibrahima waxee rek daa woo mbokk taal bi yëpp ñu jéem a teewee bis boobu ngir mën a xam ab taal, ngir mën a xam résultat yi nga xam ne ab taal moo ngi koy am na ko ci ñaari at yi nii wala depuis 2017 ba léegi. su ko defee kon dañuy jox dig daje ñëpp rek ba bis ba incha allah. di jaajëfal nag waa Kàccu TV yi, rawatina technicien bu mag bi sëñ Mor Ndaw, sëñ Alaaj Mor Sall, ñoom sëñ Cheikh Ndiaye ñoo nekkoon ci xarala gi, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. liggéey bi rafet na, yàlla na yàlla gën a barkeel. di jaajëfal sëñ Ibrahima Sakho almaabo yi, waaye di jaajëfal sëñ Mor mi nga xam ne moom lañ fekk di jox dig daje ñëpp incha allah ba beneen yoon. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.